mais yow doma dimbal man dama xat ci kaw ben xalé mais man dama xat ci kaw ben xalé man non bay lool mam jay sa bo tamit mam jay di dem di duggu ay ngeug 10 millions yow est ce que nga duggu lool ay 10 millions reglé ngeug 10 millions yow di nga duggu lool yow doma bay piling momu joy ba dag fan yi parce que jaayatu fune mu tok fay joy aéroport bi mu joy ko ba aéroport bi di feey mam jay fune mu joy fa kan la piling mam jay piling joy na ba dag yo mi ya jaylu man ma ngi jaylu ne man ya ngi jare man ka lay ba même pas 2 minutes mu tolu ci ay 2 ans continue dem kanam yo mi ni ya ñun tamit xam nañ lif nek yaay boy sama yaay nga mais tamit dañu waxtan rek yo da nga neex de xam nga la motax nga neex yow woor na la ni yow man ma ngi jay yow leer na la nan kon ñom ñoo jay yow la ngay ñew fi fekk mu fess del yow xolata bi ma xaar yep mëno ma jot ndax liggey bu met wa deug la barki serigne salim mbacke xola temps bi ma wo yeb mëno ma jox nga xaar patienté tok parce que lan la man may jaay lu baax mais ñom tamit ñu ngi jaay lu baax ndax bo le manam ni ñuy jaay yeb baaxul manam ni ñuy jaay baaxul fi kenn jaay fi lu baax man kessé ma fi jaay produit baax fi benn jaay katu diw amu fi man may PDG bi capo ba ngi ni tok ba paré ëpp leen fit gën leen nek xalé le mbappé le jamba katu diw mo PDG nga na man ay mbappé PDG kay jéxal nay wax capo kara bu maga mak mais mam jay sa wala gëna nek kara ndax mo dem seul tot ko mo dem conseil wala sek pat ko mom mo dem fune tot ko kon man xam man la bëgg comprendre yow tay bo bi toge nga ne yow yaangi jaay lu mam jay sa bo jaay yaangi jaay lu num tu lu ndaya jaay yow yaangi jaay lu kene jaay man dafa jaaxal mais yow da nga neex pour yow man talibé serigne saliw la chaque jour ma wax len ko yeen journaliste néna len man duma woné wu xalé yi li ñuy def man ak ñom bokku ñuy fém xawako nek ak say fém man amna yeneen liggéey yo xamné woné wumako ci internet parking ga auto parking nga dugg biir kërëm mo am parking muy gar auto ñu ko léggé man la sa bon loolu kon yow dala ñi yow ya ko man dé sa bon gi liggéey manam man duma woné wu duma ngand lu duma reuy reuy lu loolu ci man la bok amna lepp fi manam ci man la bok yow ñew nga sama kër xam nga ni ki mi ngi ci condition yu baax fi dafa neex xam nga ni man ma ngi ci condition yu baax xam nga ni ma ngi baax mais pourquoi may wone fi lu ma wone amna ko xamanteni ni mi ngi mako ëppalé fouf tok fi lu bay lek bay cial cial lan lañ ko lek ni nemu tok lan lañ koy waxe amna ko ko lek manam lo lek bay cial cial rek amna ko xamne yono lu upp lol ba pare tok rek le do ko xam ci mom way di wone amna ko xamne nopi nak mom nopi nak mom manam loy wone rek di ngand amna ko xamne yorno lu ko upp me tok lo bari la bo genné romb lo mom mais affaire bi du yu ko amna li xana xamo ñi wax amna li yep dañuy dul amuñu dara buñuy tidd de ah yow ku mom wax jojo manam buñuy tidd de ah ku mom wax jojo wax jojo amna borom de ni nga waxe ni wax jojo amna borom de ñi yo amna li barki sayidina muhammad duñ ci dara dañuy genn rek dul suma neexon ma dem wayo man sama papa yi ñoo teye rew mi di farama len ñoo teye rew bi suma demon abu woni xon abu luma neex video ko wa suma teew de kuy sa bay omoro ci rew mi dara damay jaaxal dara damay te kuy sa bay wali sek te lo jaay mu jaar te luma jaay mu jaar légi suma néxone ma woné lu nek mais pour lan may jël yefi jambour yi ma momul diko woné di dul yaa ngi gis ciow ranz bi fi amone daw lolou jaralu moko bi abou ay ranzu jambour diko woné mais gisone ngeen ko day na mëna wax rek mais yéna mëna wax rek gisene ngol lolou man non duma ko def dañuy dul amé dañuy fenn niñu yor momuñu ko dañuy ab rek tok rek di wax amna li lo koy yomb nak parking ngay mais suma nexé ma dem ab ay auto jambour mu wolen yeen journaliste bo yeen ñew tabo mom xana mam jaay amuko nak man tuduma turu keen dama ni ñom ñep dañuy dul law ku ci wone lo xamanteni nan amna li ñi am wone momuñu ñi am ñi ngi ni tek tok fiñu tok am ya né 10 millions la gis mu tek ci table bi dem am problème ñew ñu ne ko li nga jënd valeur 10 millions té gisoguma ja gisoguma ja ko sa walé ku yor ay 10 millions ay millions yor ay kéré ki auto dinañ la fayé ku 10 millions ngay joy ba dag Sénégal yépp jot ñi may la fukk ñi may la juroom nga mo talé ku né sarax la dafa metti ku né sarax la may la yow da nga neex way ku yor xaaliss yor lolu yépp tabax 4ème étage yor xaaliss né nga légui dinañ la fayé ku 10 millions ngay joy ba dag joy ba borongu sa kër mi xumbé ni bo démé place am day xumbu way yow mom bay yago bay jaw la ci lenen way gennal ci lool ligay jaay ni
li ngay jani amna banex mais tamit amna naxar quoi après ça nit wo la tek la nit ku bon nit wo la dila wax yenn wax lolou lijeenti wu mako lolou nang nga koy dimbe manam kumay xol ci lu bon ay yoy concerné wuma man xam nga lan moma concerné focus dama focus ba yaax samay produit lay jaay néna la produit yu bax yi man ma koy jaay néna la bu féké da nga bëgg anaconda bu mak bëgg anaconda bu guddu bëgg anaconda bu dijj bëgg ngop ngobab mu dess ci bidi genn nga xagn xagnat rof rofat mu dess da ngay ñew fi ci ma lolo ma arrangé mom moy traitement bi néna la numéro bu bax bi 77 la 146 89 08 ak 76 888 12 55 ak yeneen numéro yi nga xamanteni xawmako da ngay dugg ci page bi bo tapé sasa bu serigne saliw di nga ko gis serifa international di nga ko gis sasa saliw di nga ko gis neena la page yi mo ngi fofu amnañ facebook amnañ instagram amnañ ñeengi fepp